kàttan gi nekkan na ci waaye jóg na ca kon loolu boo ko dee xam ne dàq kàttan nga ci nekkoon te jóg ca loolu kon moom des na ko mën a xam mel ne kasiiru ku mënta dox ku làggi wala ku lafañ boo ne huwa man laa yastatiihu sayra moom des na ko xam daa fekk loola di melawu saxan ba noppi nag léegi deñ xam ne moom xëy na mënta na baat yoo xam ne daal léegi dañoo am maanaam négatif kon nag boo ko xamlee ci dàq loolee ngay dàq rek ñu xam ko xaamisan yajibu an laa yuxarrafa al-lafzu bi nafsihi maanaam xamlee baat jëmmi bopp xam naa dafa rek lekk la sëñ bi waxoon ni wala bima yudra bi mahdudin ka taxrifil muallimi bi annahu man yaqumu bi taalimi da ngay xam li al muallim nga ne al muallimu man yaqumu bi taalimi maanaam daal al muallim mi ngi bàyyi ko ci taalim bu fekkoon ne léegi bu fekkee kooku xamul li taalim jàngale kooku du mën a xam loolu du mën a xam ne léegi al muallim man yaqumu bi taalim su fekkee fekk na mu xam taalim moom dana baax nga ne ko al muallim mooy ci taxaw ci jàngale waaye fekk mu xam lay jàngale xam nga al muallim aji jàngale ak taxaliman ak jàngale soo ko seetloo day aajo nga xamal ko taxalim ba àggal door ko ne nag muallim mooy kii def lii wala yajuusu du dagan fil xuduudi ci xaddiya zikru aw tudd aw maanaam dañ ne woon booy xam li dara am na ñaari façon ñoo koy defee am na alxaddu ak arrasmu mu ne nag bu fekkee ne léegi alxuduud la maanaam at taxrifu bil xaddi la kooku moom du mën aw ndax leen na moom benn dëgg-dëgg la mën a am ndegam xaddu dangay wax dëgg-dëgg loola kon boo xasee ni mooy nangam boo ca tegee wala nangam moom du baaxati ak lëm ngay indi ak jaxase ngay indi loolu moo tax mu ne wala yajuuzu fil xuduudi zikru aw fekkee da ngay xam lee ci alxaddu moom aw du ca mën a topp wa jaayis aji dagal la nag fi rasmi ci xam leen rasmu fadli na nga xam maa la nga xam ne rawaw nettali nañ ko fekkee da ngay defee taxarif ba ci rasmu nag xam ne léegi xaas satu nga indi kooku nangu na aw moom man nga ne al insaanu xayawaanun daaxik aw muxtari nga xam ne léegi ne nga daaxik aw muxtari nga teg ci aw kooku moom nangu na ko bu ko defee nag yaa ngi door a jeexal buntu boobu baabu taarif di nga tàmbalee jàng nag téere bi ba léegi da nga doon wax rek ci benn baat yi tasawur maanaam benn baat ñu koy teqalee ay xaajam di wax rek ay mbiram yaa ngi door a dugg nag ci alqadaaya maanaam ci jumla yi mat yi nag léegi ay benn baat nga doon wax léegi nga dugg nag ci jumla yi baabun li ab buntu la fil qadaaya ci atte yi wa ahkaamiha ak seeni atte maanaam wala nga ne rek fil qadaaya ci qadiya yi ndax wa ahkaami ji nga ci teg primi day daal jaxase wa ahkaamiha ak seeni atte baabun fil qadaaya ci qadiya yi wa ahkaamiha maa loo xam ne ixtamala jamtalu na asidxa dëgg lisaati yi ngir xool jëmmam kooku jaraa daw na baynahum ci diggante ñu dégg mantiq qadiyatan ngir mu muy qadiya wa xabaran ak xabar maanaam wax boo xam ne nii boo ko waxee rek mu jamtalu dëgg la wala fen la ci nga xool jëmmi wax ba rek nga xam seetoo sax ka ko wax ndax léeg-léeg kenn wax joo xam ne mel na yàlla mbaa yonante bi moom dëgg rek lay doon du doon leneen waaye wax boo xam ne boo déggee ñu wax ko rek mu jamtalu waaw wala déet dëgg la wala fen la loolu moo tudd alqadiyatu loolu leer la nan ko bu baax a baax ci ba ñuy door a dugg ci jàngale téere bi jarul sumal qadaaya topp qadiya yi qismaani ñaari xaaj lañ indahum fa ñoom mu ne nag léegi qadiyatu wax boobu nangu dëgg wala fen ñaari xaaj la shartiyatun benn muy
alqadiyatu alshartiya xamliyatun wala muy alqadiyatu alxamliya maanaam jumla boo gis ci gàttal tem nangu dëgg la wala fen la mën naa ñaar la benn muy alqadiyatu alshartiya wala muy alqadiyatu alxamliya alqadiyatu alxamliya mooy bi nga xam ne rek dangaa jékki-jékki jël lii saxalal ko lii wala dàq lii ci lii te sartoo ci benn sart amul benn sart boo ci sart kooku mooy alqadiya alxamliya mel ni nga ne rek achamsu taanihatun xam ne jël nga fenku jant bi wéer ci jant bi te sartoo ko ci dara kooku mooy alxamliya alqadiya alshartiya nag mooy bi nga xam ne léegi da nga caa dugalub sart mel ni nga ne ida kaanat achamsu taanihatan fa nahaaru mawjudu da nga ne bu fekkee jant bi fenk na kon bëccëg bi am xam ne loolu da nga caa dugalub sart kon jàppal ne qadiya mën naa nekk xamliya nga xam ne dugaloo ci benn sart mën naa nekk qadiya shartiya nga xam ne nga caa dugalub sart waxtaani aji ñaareel bi xamliya nag daa gën a bari ay mbir ñu gën koo yettiwoo moom la jublu ci aji ñaareel bi waxtaani xaaj ñaareel bi muy xamliya kulliyatun mën naa doon kulliya shaxsiya ak shaxsiya maanaam xamliya lay wax naa léeg-léeg muy kulliya mooy wax ba dafa jëm ci mbooloo da nga ne al insaanu xayawaanun xam nga al insaan mi nga wax dugal na xeet nit lépp waaw ci yooyu jamono kooku kulliya la wax boo xam ne ñëpp nga ko jëmale bàyyiwoo kenn kooku mooy kulliya shaxsiya nag mooy loo xam daa jëm ci jenn jëmm ci ràññi ko mel na nga ne zaydun kaatibun rek xam ne ci jenn jëmm rek la jëm kooku mooy shaxsiya maanaam benn muy kulliya jëm ci mbooloo wala muy shaxsiya jëm ci kenn képp ku ràññi ko wal awalu aji jëkk ji muy kulliya aji jëkk ji imma musawwarun benn mooy lu ñu làkkal wa imma muhmalun wala benn mooy lu ñu neenal benn mooy lu ñu defal sóoru mbaa ñu bañ koo defal sóoru xam nga sóoru mooy firi ab làkk lii war ab dëkk dañ koy jëfandikoo fii nag maanaam jumla bi nga wax dafa am ay baat yoo xam ne boo bëggee jumla bii tegtale mbooloo nga indi baat yooyu mel ni nga indi kullu nga boo indi kullu mu daal dugal lépp wala boo bëggee lenn képp nga indi baxudu nga boo indee baxudu mu daal di wane ne kon lenn laa atti woñ yëpp ko defee loolu la ñu wooye sóoru ak làkk moom lay wax naa wa sóoru yuraa def na ko gis kulliyan mbir mu muy kulliyu wa gis iyan ak mbir mu muy gis iyu li ngay indi ci njëlbeenu jumla ji ba mu wane ne ñëpp ngay wax mbaa ñenn ñi ngay wax moo tax mu ne kon ñaari xaaj la benn muy kulli mbaa muy gis iyu wa aqsaamu xooti ay xaajam arbaxun ñeent la xay sa jaraa foofu xam ne daw na maanaam bu ko defee sóoru boobu mën nga koo def ñeenti xaaj ndax léegi benn muy sóoru ijaabin kulliyin maanaam sóoru boo xam ne léegi day wax ne ñëpp nga wax tey danga ko saxal boole ci mel na nga ne kullu insaanin xayawaanu xam nga loolu boo ko waxee dangaa saxal boole ci te léegi muy kulli yi boole ci aw gis iyun mën naa nekk maanaam suuru ijaabin gis iyun mel na nga ne baxdul xayawaani insaanu xam nga kooku baxdu nga wax muy gis yu da nga see boole saxal ko boole waaye ba tey mën naa nekk sóoru salbin kulliyun maanaam sóoru boo xam ne léegi dafa dàq waaye dafa totalité dafa boole yëpp boole ci mel na nga ne laa shay'a min al insaani bi xajar laa shay'a min al insaani bi xajar nga dàq ne dara ci xeet nit doonul docc kooku sóoru salbin kulliyun la
mën naa nekk itam sawru salbin jusiyun mel ni nga ne baxdul xayawaani laysa bi insaani xam nga baxdu nga indi def na ko jusiyu léegi laysa ji nga ci teg def na ko muy salbiyu moo tax mu ne léegi sóoru bi ñeenti xaajaroon am na sóoru mu far la ko xamal sax li tax mu ne ñeent la mooy imma bi kullin benn ñu defe ko ci kullu aw bi baxdin wala ci baxdu aw bi laa shay wala ci laa shay di dara ak walay sa baxdu déet len ne walay sa baxdul xawmi di kurama wala di muslimin aw shibhin wala aw nir wala aw niru jalaa woo xam ne fay na li tax mu ne sóoru ñeenti xaaj la mooy bu fekkee da ngaa jublu sóoru ijaabin kulli yoon kulli nii nga koy defee te bañ caa boole dàq soo jubloo sóoru ijaabin jusiyin da nga koy defee baxdu te bañ caa boole dàq soo jubloo nag sóoru salbin kulli yoon nga wax laa shay'a wala nga ne laa ahada wala laa dayyaara ak yu demee noonu wa kullu xaa képp ci yent yooyu nga wax moo jëbatul lu ñu saxal la wa saalibatul ak aji dàq xam nga da nga ne léegi ñeent lañ maanaam bi nga xam ne léegi dangaa wax mbooloo te saxal ko ak bi nga xam ne mbooloo wax waaye danga ko dàq ak bi nga wax ñenn te saxal ko ak bi nga wax ñenn te dàq ko mu ne kon léegi moo tax mu ne wa kulluhaa képp ci ñoom moo jëbatul li ñu saxal la wa saalibatul ak aji dàq fa hiya kon ñoom aayibatul aji dellu lañu itam kon ila samaani jëm ci juróom-ñett waaw ne kon léegi juróom-ñett lay doon ngaa xool saraa yi ba mu ne fa hiya itam ila samaani aayiba nee na wa hiya as-saxsiyatu al-muujabatu naxu zaydun kaatibun xam nga xabiya boobu saxsiya la tayit dafa nekk lu sax nga boole ci wasaalibatu naxu zaydun laysa bi kaatibin kon xam nga ñaara nga ko nga tekki nag wal kulliyatu al-muujabatu naxu kullu insaanin xayawaan ak wasaalibatu naxu laa shay'a min al-insaani bi xajar kon am nga ñeent nga ko ak wal jusiyatu al-muujabatu naxu baxdul insaani kaatibun ak wasaalibatu naxu baxdul insaani laysa bi kaatibin mu juróom benn kon nga teg ca nag wal muhmalatu al-muujabatu xam nga dangaa waxoon ne da nga gis xadiya xamliya boo xam dañ koy neenal du am sóoru maanaam du am kullu du am baxdu xam nga day am bu am kullu baxdu maanaam kullu wane mbaalukun maanaam day am kullu baxdu nga gis boo xam ne amul sóoru amul dara moom dañuy jekki-jekki rek mbooloo lay rek te waaye max naa maa ko wane waaye gisoo ci kullu mbaa baxdu kooku mooy muhmala lu neenal ci suur wal muhmalatu al mujabatu naxu alxayawaanu insaanu xam nga alxayawaanu bokkut saydun ndax saydun moom ci jenn ci mu ngay wax boo ne saydun kaatibun mbaa saydun laysa bi kaatibin loolu moom kenn ngay wax alxayawaan nag xam nga boo ko waxee baat mufrad la waaye dafa dugal xeetu xayawaan yëpp doolu kulli lay nuru waaye da nga ci defu kullu moo tax defoo ci kullu defoo ci baxdu ci gàttal daal muhmala mooy boo xam ne mbooloo lay wax waaye nag andiwoo ci baat bi wane mbooloo andiwoo ci baat bi wane ni lenn la ngay wax waaye nag teewul maxanaa moom ci mbooloo lay wax loolu moo xàjjale kulliya ak muhmala kon alxayawaanu insaanu mi ngi noonu di muhmala ba nag boole ci nekk moo jaba wala nga ne alxayawaanu laysa bi insaani su ko defee foofu mooy muhmala bi nga xam ne moom léegi dafa nekk saaliba kon juróom-ñett ñi boo koy wàññi da ngay wax maanaam xadiya xam li boo gis benn muy saxsiya mbaa muy kulliya ko defee saxsiya nga ne ñaar la léeg-léeg mu sax léeg-léeg mu dàqu ki bu ma nee saydun kaatibun bu sax la bu ma nee saydun laysa bi kaatibin kon bu dàqu la kon ñaara nga ko nga ne kulliya
kulliya moom itam mën naa nekk mujaba mën naa nekk saaliba bu dee kulliya mujaba moo mel nga ne kullu insaanin xayawaan bu nekkee kulliya saaliba mooy mel nga ne laa shay'a min al insaani bi xajar waaw kon kulliya ngoog di ñaari xaaj ko defee nga ñëw ne juz'iyya itam ñaari xaaj la benn muy juz'iyya mujaba ni ki ba'dul insaani kaatib wala muy juz'iyya saaliba ni ki ba'dul insaani laysa bi kaatib kon juróom benn nga ko mu des nag muhmala ki amul suur moomu benn mu nekk mujaba ni ki al xayawaan insaanu mbaa mu nekk saaliba ni ki al xayawaan laysa bi insaani maanaam loolu boo ko wàññee juróom-ñett lay doon ndax da nga ne saxsiya mooy wax bi nga xam ne ci kenn ku ràññi ku la jëm te kooku benn muy wax bu sax mbaa muy bu dàqu kon ñaara nga ko misaal nañ ko ci saydun kaatibun muy lu sax wala saydun laysa bi kaatibin muy lu dàqu ñu ñaar nga ne kulliya itam benn mu nekk kulliya mujaba mbaa kulliya saaliba ki boo ne kullu insaanin xayawaan kulliya mujaba la boo ne laa shay'a min insaani bi xajar loolu kulliya saaliba la kon ñeent nga ko nga ne juz'iyya itam benn mu nekk mujaba mbaa saaliba ki boo ne ba'dul insaani kaatib muy mujaba boo ne ba'dul insaani laysa bi kaatib muy saaliba mu juróom benn mu des muhmala bi amul sóor li nga xam ne moom teewul jenn jëmm te amul sóor boole ci amul kullu amul ba'du teewul nag mbooloo lay tegtale ni ki alxayawaan insaan loolu boo ko waxee muy muhmala mujaba boo ne alxayawaanu laysa bi insaan nag muy muhmala saaliba ko juróom-ñett wal awalu aji jëkk ja nag almawduuxu moom la ñuy tuddi almawduuxu bil xamliya ci bu dee alqadiya alxamliya wal aaxiru aji mujj ja almaxmoolu mooy maxmool bi sawiyati ci yamo li teera nañ ko wax ci mabaadiu xilmil mantiq maanaam baat ba nga njëkk ni nga xam ne wax bi ci moom nga koy saxal si mbaa ci moom nga koy dàq moo tudd mawduu ki boo nee zaydun xaayimun zaydun jooju moo tudd mawduu ndax taxawaay bi benn moom ci moom nga koy jëme ni ci moom la sax mbaa nga ne saxu ci baat bu mu juba nag léegi muy wal aaxiru moo tudd maxmool moo ne xaayimun ja taxawaay jëpp ba ngay wax moo tudd maxmool assamsu taalihatun assamsu mooy mawduu su ko defee taalihatun ji nga askan jëme ci moom mooy doon maxmool moom nga wa in xat xukima ndem atteef na xaala taaliqi ci aj fiiha ca qadiyatu ba fa innaha kon naka moom chartiyatu moo tudd chartiya xam nga xadiya xam lii mooy loo xam ne ngaa jekki-jekki rek jël dara saxawal ko dara mbaa nga jekki-jekki jël dara dàq ko ci dara chartiya nag mooy li nga xam ne ngaa sart ne bu nangamee kon nangam benn sart ba fës ca bu baax a baax mbaa boog max naa ma tegtale ko waaye moom nekkut sart bu ca nekk moom la misaale ka xawlinaa kullama kaana haza insaanan kaana xayawaan waaw saa yu kii doone nit daal di nekk rek xayawaan man te fexe ba doon nit te nekkul xayawaan kooku dangaa sart ne ak nekkam di nit bu xasee am moom faaw rek mu doon xayawaan kooku charte yàlla ba tey boo ne alxadadu imma zawjun aw fardun boo ne ab lim benn muy lu tool mbaa muy lu tollantiku am benn muy lu tollantiku mbaa muy lu tool kooku moom itam maxanaam sart la amee xëy na andi moom fi sax léegi jumtukaay sart waaye maxanaam moom day mel day taxawaayu iza lam yakun alxadadu zawjan fa innahu yakunu fardan wa iza lam yakun alxadadu fardan fa innahu yakunu zawjan xam ne moom doonte andi woo jumtukaay sart it maxnaa yi moom la tegtale watan qasimu dana xàjjalikoo moom itam nag aydan ba tey ila chartiyatin jëm ci chartiya muttasilatin bi aji jokk wa misliha ak jëm ci am kemam te chartiyatin mooy chartiya munfasilatin bi aji facc boo xam ne alqadiya a chartiya benn muy muttasila mooy bi nga xam ne léegi
bu lee amee lee am waaw mais ne li nga ne kullama kaana haza insaanan kaana xayawaan xam nga ne léegi ak nekkam di moom bu saxee rek ak nekkam di xayawaan sax waaw nga xam ne moom léegi bu sart bi saxee jawaab bi daal di sax wala nga ne ida kaanati shamsu taalihatan fan nahaaru mawjud xam ne léegi fenku jant bi bu amee amu bëccëg bi daal di am xam ne moom daal léegi bu sart bi saxee jawaab ji am bu dee boobu moo tudd muttasila bi nga xam ne mooy munfasila nag mooy bu lee amee lee moom day ñàkk kooku moom mooy munfasila mel ni li nga wax léegi ni alxadadu imma zawjun aw fardun ab lim benn muy lu tollantiku mbaa muy lu toll xam nga kooku moom saa yoo xam ne nekk gi lu tollantiku sax na tool ga dal koy jokk saa yoo xam ne léegi tool gi sax na fi it tollantiku dal koy jokk benn nga weesu muy muttasila mooy bi nga xam ne bu li amee lee daal di am moom munfasila nag mooy bi nga xam ne moom bu li amee lee daal di ñàkk nga xam ne moom léegi dañoo déggoowut na ko firi léegi sax jus ahuma seen ñaari xaaj ya nag muqaddamun mooy sart wa taali ak jawaab maanaam alqaldi ak shart ya la wax ne jumla bu njëkk bi nga xam ne mooy sart moo tudd muqaddam nga xam ne moom lañ jiital te bu nangamee jumla ñaareel ba ca topp mbaa baatu ñaareel ba ndegam matul jumla ni ki ni nga wax ci imma zawjun aw fardun matul jumla kooku moo tudd ab taali muy jawaab moo tudd la nag lim ne muttasil ak munfasila la amma bayaanu daatil ittisaali ndaal leeral boroom jokk ga nag maa mooy la nga xam ne aw jabat waral na talaasumal jusayni taqaloo ñaari xaaj maanaam bu fekkee ne sart sa jawaab bi dañoo taqoo nga xam ne bu sart sa dëggoo rek jawaab ji daal dëggoo maanaam bu sart sa amee jawaab ji am kon boobu charte ya da nga koy tuddee muttasila benn muy yaar yu taqoo ni ki nga wax léegi ci jant beeg bëccëg bi xam ne fenku jant bi bu amee rek bëccëg daal di am wala mu yaar yoo xam ne taqoowuñu sax waaye dañoo tombe muy li yàlla dogal moom la ñu misaale kullama kaana al insaanu naatiqan kaana al ximaaru naaxiqan xam nga da nga ne saa yu nit nekkee di aji wax kon mbaa mi nekk di aji ŋaax laa bëgg wax ne daal soo mënee saxal ni nit naatiq la doo mën a weddi ne ximaar naaxiq la aji ŋaax la xam nga yooyu yaar jotewuñ dara waaye dañoo tombee ci kaw dogal bi yàlla moom la ñuy wax maanaam ittifaaq yi ak tombe rek la ko defee nag wa zaatul infisaali borom facc ga doona may ni ci lu fen maa mooy ba nga xam ne aw jabat waral na tanaafuran ak foñoonte baynahuma seen diggante maanaam charte ya munfasila mooy bi nga xam ne sarseeg jawaab yi dañoo safaanoo bu lee amee leemum ñàkk bu lee ñàkkee leemum am dana ko xajle ba sax ay xaaj yu gën a leer moom daal dañoo déggoowul ñoom ñaar dañoo dàqonte ñu ko gis léegi aqsaamuha ay xaajam salaasat ñett lañ falton la mën na xameef leen wala falton la mën na nga leen xam ba tey nee na boobu ñetti xaaj la maanihu jamhin aji tere ak boole maanaam benn muy yaar yoo xam ne mënuñoo bokk tase waaw mel na nga ne hada shay'un mi le mbir imma asuudu benn muy aji ñuul aw abyadu la muy aji weex da nga ne lii benn mu ñuul mbaa mu weex xam nga kooku mënuñoo bokk tase lenn rek fi saa su mu boole ñuul ak weex yaar yëpp mënta am lee day am rek lee ba ñaar kooku nga xam ne boole gi la nanguwut de yaar yëpp ñàkk moom nangu na ko ndax dara mën naa doon lu xong nga xam ne ñuul lu weexut waaye nag boole ñuul ak weex moom mënu ko mooy fa sawaadu wal bayaadu laa yajtamihaani fil mahallil waahid waaye wa yumkinu irtifaahuhumaa ka an yakoona aaxara aw xuluwin wala muy aji tere ak wéet maanaam mooy nga xam ne yaar yëpp ñàkk lay bañ maanihu jamhin mooy dafa nangu wut yaar yëpp bokk am xuluwin nag mooy dafa nangu wul yaar yëpp bokk ñàkk kooku mooy lu mel ne nga ne haza lii imma xayru aswada benn nga xam ne lu dul lu ñuul la aw xayru abyada wala lu dul lu weex la
da nga ne lii benn muy lu ñuulut mbaa muy lu weexut maanaam mën nañoo bokk am mel ni lu xong xam nga lu xong fa yumkinu ijtimaahuhumaa fil ahmar waaw xam nga lu xong xayru aswad xayru abyad ba tey waaye wala yumkinu irtifaahuhumaa waaye ñoom ñaar ñu bokk ñàkk nag bi an yakoona aswada abyada mahan xam nga dàq ak da nga faa defoon dàq da nga faa defoon xayru soo dindee xayru yi ne kon daal soppiku aswad abyad waaw da nga ne lii benn ñuulut mbaa weexut kon loolu moom ci al ahmar aju xong tase nañ ci ndax ahmar moom nekk maanaam xayru aswad xayru abyad moom ahmar waaw waaye nag boo dindee xayru yi nag mu des aswad abyad du mën a amate maanihu jamhin mooy yaar yëpp la nangul ñu bokk am maanihu xulluwin yaar yëpp la nangul ñu bokk ñàkk aw huma wala ñoom ñaar ñëpp far maanaam wala nga xam ne léegi nanguwul ñu bokk am nanguwul ñu bokk ñàkk waaw kenn ka sax fa bàyyi fa kenn ka nekk fa bàyyi fa morom ne qadiyatun maanihatu jamhin wa xuluwin xam ne moom du nanguwul ñu bokk am du nanguwul ñu bokk ñàkk mooy falaa yumkinu ijtimaahu tarafayha maanaam falaa yumkinu ijtimaahu tarafayha wala yumkinu irtifaahuhuma foo ko fekk day doon wa tatarakabu min ash-shay'i wa naqidihi ka qawlina hadha imma xayawaanun aw xayru xayawaan aw min ash-shay'i wal musaawi li naqidihi ka qawlina hadha al-hadadu imma zawjun aw fardun kooku xam nga nanguwul boole yi maanaam ab lim doon sow doon tóor du benn ab lim nekk lu tollantiku doon du toll boole mën nangu ko nanguwut tam xuluwin bañ cee doon dara ab lim nekkul sow ji nekkul fardu xam ne yaar yëpp lay bañ waxuwa moom nag alxaqiqi yu mooy ko ju dëgg-dëgg ka al axassu ka gën a jago faala mën na nga xam nga yee kee moom daa doon maanihu jamhin dong kee doon maanihu xuluwin dong kii nag moom léegi daal di ko doon maanihu jamhin wa xuluwin yaar yëpp moo tax mu ne li anna kulla ma manaxal jamha wal xuluwa manaxal jamha faqat wa manaxal xuluwa faqat fa yalsamu min wujudi maanihati jamhi wal xuluwi wujudu kullin min al axarayn wala yalsamu min wujudi manxil jamhi waxdahu aw manxil xuluwi waxdahu manxuhuma maxan maanaam ku mu jikki moom bu amee dugal na yaar yee nag kenn mënu ci am ba tax nga dugalaale ko moom maanaam kon ñu jëlaat ci mabaadi'u xilmil mantiq téere ban doon jël ay jumla ba tey moo tax mu ne anwaaxul qadaaya al mantiqiya ihtamma al mantiqu kama ra'ayta bi diraasati al xuduudi wa anwaaxiha wa xalaaqaatiha باعتبارها المقوم الأول للقضية المنطقية فمن وصل هذه الحدود بعضها ببعض أو فصلها بعضها عن بعض تتكون القضايا المنطقية يعني benn baat yi étudié nañ ko ba sonn ci lool ndax xam nga ne benn baat yi moom ngay boole ba am alqadiya almantiqiya maanaam benn baat yi ngay boole ba am jumla loolu moo tax ñu wax ci lu yaatu وقد عرفت فيما سبق أن القضية المنطقية هي الحكم بوجود علاقة بين حدين أو طرفين يسميان الموضوع والمحمول وأن هذا الحكم يوصف بالصدق أو الكذب واللي مخمن غفونا به ونضيف الآن أن المنطق يقسم القضايا تقسيمات مختلفة تنتج لنا في النهاية أنواعا حديدة منها nga ñëw ci الصفحة الخمسون maanaam page 50 ba ñëw nag léegi ci fi mu waxee taaniyan alqadiyatu alxamliyatu walqadiyatu alshartiya loolu ci la téere bi moom waxan lu yaatu kon ba tey ñu leeral ko ni mu ne anhim an nadara
في القضيتين التاليتين ثم حاول أن تتبين أوجه الاختلاف بينهما. قال البباخ ñaari jumla yi bëgg dik te seet ni ñu wute dañ ne as-samaa'u tumtiru asamaan si dana taw bi ci des mu ne idal ghaymu ishtadda idan as-samaa'u tumtir be daa jekki-jekki ne asamaan si dana taw rek sartul deful dara be mu ne su xiinee lool ba metti day asamaan si taw لعلك لاحظت أن الحكم في القضية الأولى غير مشروط بشرط في حين أن الحكم في القضية الثانية مشروط بشرط إذا لم يتوفر هذا الشرط لا يتحقق الحكم فسقوط المطر لا بد من أن يصاحبه اشتداد الغيم كن سيرنا لولا كما أن القضية الأولى قضية بسيطة تتكون من موضوع واحد ومحمول واحد maanaam jumla bu njëkk bi dafa simple ndax benn jumla dong la boole wayaayu jumla nga andi rek mubtada xabar muy mawdu ak mahmul في حين أن القضية الثانية مركبة